salaamaaleykum mbokk téléspectateur diasporamode.com tey ñu ngi ñëwoon ci marché HLM boutique waa kër Cheikhul Khadim en face parking Thiam et frère ñu dugg ci xool tey Serigne Modou lan la ñu indi. Sénégal. Modou ça va? Ça va bien, ça va bien merci naka liggéey bi. waaw liggéey baa ngi rek ça va. ça va. alhamdulilah. tey waa diasporamode.com ñoo la seet si woon. waaw pour ñu wan ñu seen arrivage bu bees bi ngeen am ci été bi. ñooñu ñëpp di nuyu Sénégalais yëpp rawatina clients yi xamatuñu bi ñu nekk fii àndu clients yi ñoo tax bëgg lu leen neex rek moo tax rawatina jigéen ñi xam nga ñoom jigéen ñoo suñu xarit àndu lu leen neex rek suñu dox waaw léegi kon ñu jàll moo wan nañu biis yi rafet yi. boo ko takkee daal jël sa baat lu mu doon boo ko takkee rek da koy fees day fees quoi am na tamit doore am na orange. Madison la ñuy tasee waaw fu ñuy tasee digal daaj yow digal daaj yow dina naa la Cheikh ki bir sa bët di moo xool Cheikh Amara jàngal sama jikko ba mu neex la waaw waaw yes su ma baaxee yi nga xam ni ñoom war a ànd benn famille bi la waaw wala ma Cheikh ooyi Amar Serigne Saliou ngay bëggee Cheikh ooyi Amar doomu yaay Këneer Njaay woy naa la yi Cheikh yaa bëgg maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam sama Serigne bey Cheikh Cheikh ooyi Amar xam nga fonk naa la Samba sa taalibe leer na waaw bay ma lam daara bindal na may téere yaa nga saalum ñetti néeg la ba ko ñetteel ba ñu wàññi woon wàññi bur ba buru saalum fu nuy tase wambal ni borom Kolda Ibrahima tey li ngay mën la lépp la leer noonu doxal waaw ay defe na ndongo xam na ndayam doomi Ali Kure Njéeme xam na baayam dafa dem ca Farawuude naan ko dama bëgg téere bilaay téere ya mu daan sol ay waaye daf ko suli lam sal ba ca téere tompil waaw daf ko
bëgg yego koy fay ki la bëgg mënoo ko fay ki la bëgg lay liggéey Cheikh ki la bëgg lay tiitaroo waaw bëgg yego koy fay ki la bëggul du la yëgal ki la bëgg lay liggéey ki la bëgg lay tiitaroo waaw bàyyi ma la mi daal bindal na may tere yaa nga saalum ñetti nekk la da ko ñetteel ba di waañ wa waañu pour ba pour saalum bu nuy tase waaw ok sëñ Mamadou waa diasporamode.com ñu ngi lay gërëm léegi ku bëggoon ñëw kër Cheikhul Khadim marché HLM nan lay def. ñu marché HLM 5 en face parking bi dañuy toog ci am ay frère waaw boobu bu la ci waa kër Cheikhul Khadim rek incha allah dañu ko indi wala bu loolu boo yoree numéro téléphone rek boo dee incha allah fu moo nekk rek dana tegtal bitig bi indi la am na fi tamit am na Sandaga am na supermarché si kaw am na tamit Sandaga rii conk Provence boo demee foofu da nga fekk Ousmane wala Baara sëñ Baara boo demee moom incha allah ñu da nga defa prix comme fii rek fu la si gën a jege rek mën nga dem foofu quoi waaw am na supermarché tamit comme HLM supermarché kaw boo demee foofu mat cantine 4 numéro 4 boo demee foofu incha allah tamit da nga fekk suñu maare mu def la bon prix waaw fii moom boobu ñëwee da nga fekk suñu Moodu wala nga fekk suñu Baaba incha allah loo bëgg rek daan na ko defal quoi léegi comme numéro téléphone nag moom 77 531 13 52 77 531 13 52 wala nga aussi 70 570 332 60 73 332 60 73 70 léegi nga xool si 77 439 88 11 439 88 11 waaw wala nga xool si numéro suñu baaw boobu nga ma woo baawa ma woo ko si 70 878 876 61 27 878 876 61 27